Depuis 99 ba léegi maa ngi ci métier bi. def naa ko daal fi ma tollu 45 ans. liggéey bi def naa ko 20 ans. damay réparer télé rajo lépp luy électronique rek dama koy dépanner. liggéey bi moom doxul ka à 100% mais ñu ngi ciy gis suñu bopp daal. liggéey bi na mu doon doxe bu jekk ak léegi daa bokkul waaw ndax jamono boobu ak jamono bi méngoowut lool moo tax diggante bi am différence. xam nga jamono ji bu changé da ngay changé ànd ak moom nag la matériel chinois yi am na mais ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax di sant yàlla parce que matériel bu ñu ubbi ñun ñaari yoon ñett rek su amee paan bu ñëw rek dinañ mën a développé xam ban paan la ñu defar ko ba mu taal ndax parce que écran plat yi bari nañ koy liggéey ko taal. bu njëkk nag par rapport ak léegi parce que léegi ak nouvelle technologique bi problème bi ñu am daal mooy problème moyen bi li ci ëpp mooy dañuy soxla bagage balaa nga koy am da ngay wër ba sonn da ngay dem fu mel ni Dakar ou bien Touba. wax dëgg yàlla sant nañ ci yàlla ñoo ngi góorgóorlu suñu bopp métit bi kañ moo nekk leen mënoo am place boo liggéey ndax boo luyee béréb boo ba ñu xam ne dox na ñu ñëw nangu place bi wala ñu taxi la lu seer dem fay fale ca meer ba juróom-ñaari téeméer fay ko la juróomi junni loolu moom métti na bu ñu mën a dimbale xale yi mën a am place bu ñu liggéey mu baax ndax man moom parce que man retraité naa waaye ñi mu àndal ay ndaw lañu too demaguñu fenn te dañoo bëgg a tekki waaw loolu daal. jafe-jafe yi ma am moom problème mu location daal moom xaw na maa sonal waaw ndax weer ak morom ji dafa jege te lu mu métti da nga fexe ba bay ko. formation moom yàlla dimbali nañu uturaal nañu ndax xëy na fa ñu jàngee métier mooy tax yu bëri yàlla daf nit ñi dimbali ndax façon matériel bu ne dañ koy ubbi waaw yàlla mu ngi uturaal matériel bu ñu ubbi rek danañ ci am ndam daal yàlla nañ ci jàppale ñu defar ko ba mu baax même bu dee chinois sax buñ ko contrôlé topp ko xool ko rek yàlla nañu uturaal ñu defar ko mu taal baax. waaw loolu moom daanaka bari na fi bagage chinois yi moo fi ëpp daanaka lu ci bëri sax daf ci am yoo xamante ni bii du am pièce recensement ñun ñooy def suñuy pexe ak suñu xam-xamu bopp ba dépanner ko rek. jafe-jafe bi ëpp bi ñu am ci liggéey bi daal mooy wàllum pièce daal lañ ci am jafe-jafe. yooyu ba tey leen mu ngi ci nekk ndax matériel chinois dafa nekk ñaar daa am bu baax am bu baaxul te bu baax bi dina yàgg te bu baaxul bi nag boo deful attention da ngay jote ak client bi ndax da nga koy laal mu yàqu te doo am loo ca def. moom yàlla may nañu moom xam-xam ba nga xamante ne presque ngay defati yeneen test yi fekk na dépassé nga ko ndax la ngay seet ci livre di ko topp ñun fekkuñu da ngay taal laal nga jël tamit de seen to nga xam fa ngay jëm.